wala arbitre moo leen ba wax. waaw est-ce que ne ko ñoo bëre ba toolu foofu. déet du question bëre ba toolu foofu ñaari bëre bu ñuy bëre da ngay xool loo xam normal wala dara am de da ngay xool nu muy kéen nu ñu bëree ñoom ñaar da nga koy xool mais tey arbitre bu sifflé tey si digg géew bi ñu dem ba ci saaku yi da ngay xam ne Modou Lo yóbbu fa boppam Siteu moo fa andir Modou Lo topp ko di bëre bu doote tàkk naa si mu andir génn xam nga làmb dañuy wax ñun ñëpp dañuy analyse ñun ragaluñu ku yàlla bind lépp dañuy wax ci dëgg ndax ci làmb ci ñu juddoo am lépp lu ñuy wax dañ ko teg suñuy garanti ko faruñu kenn yàgg na fi bëri ñuy félicité Siteu bi léegi laa xam lu rafet mais dëgg bu jotee tey da ngay tax wax ko tey Siteu moo gënoon nekk xale moo waroon a ñëw jël làmb ji teg ko fu baax maa gën a njool maa gën a def lépp dama ñëw tey du ma andir Modou met loolu loo xam signature contrat bi yéen a ngi koy dégg damay samp sama tànk ci suuf damay samp dëggal sama bopp du ma la dawal maître yéen dégg ngeen ko xam nga dafa doon journaliste bu ñu waxee da ngeen Modou kat li ma waxoon gis ñuy wéy ko ñu mën la ci tontu mais non dëgg mais bu ngeen xamee ne dafa def lii ba pare yéen waxu leen kon loolu dëgg la dëgg da ngay ñëw taxaw daa ba nga ñëw ne parce que gis naa nga di bëri la de guerre sa combat lii da ngay bëri naa juum nga mais gis naa Siteu la mu waxoon signature contrat bi day suul tànkam gisuñu ko mu suul tànkam ñu mën a teg argument yoo xam ne dañuy waxtaan ak yow ci teggin am mi ngi noonu mais bu ngeen waxee bëgg na bu yëpp nit ki yeggalo xam nga loolu rafetul ndax Sénégal kenn doful dof loo fi ne rek Sénégal kenn doful dof loo fi ne nañu waa mi ngi noonu dof loo fi ne waaw est-ce que amul teg maanaam teg sa stratégie pour jéem a dugal sa adversaire ci piège ba mu wuyu si la non jéem a dugal sa non waaw ñi li laay def ñoo bëri di ci des piège bokkul ak ki yor roi des arènes moom nga yoon ko may mën nga te mais roi bi gi da nga war a ñëw fummee comme ni Ama Baldé def kon da nga jàpp ne roi des arènes fi bëri moom li mu wax da ko war a def waaw dëgg mais dëgg la mi ngi noonu tey Modou wax na ko moom du annière nee na ko li ngay wax yëpp baat bi si fee di nga mu ni moom du annière mi da nga dëggal sa Modou wax na ko mais bu ku dëggalu boppam Modou Lo Siteu du nekk 2 mètres nanga Modou Lo daw di ko sëgg wala jëw attaqué song mu mbaar ko Modou nangu loolu may na ko lépp tantene sa Siteu deful dara bu ñu génnee ci saako si day kon ne xeex bi yooyu yëpp di sànnante doo am de te si géew bi lañ doon xeexee kay doo bàyyi ba génn si saako yi di xeex mais dafa def lu mbër musul def Modou Lo muy yóbbu ko non yóbbu ardo boobu tey bu ko defee moo dañuy sant Mbaye Guèye Tigre Fass boo ko déggee bëri ba R4 bi teppeeku jël victoire am yóbbu Eumeu Sène ak Gris Bordeaux daa bëri ba Gris xar R4 direct di sotte mu jël victoire bu da nga dégg ne kan moo daan ci ñoom ñaar kan nga dégg ne moo daan Eumeu Sène daan Tigre Fass ko moo daan yooyu ay waxi gone la bul dugg sax si yooyu yéen seen journal yéen intelligent bi ngeen am ñu leen waxtaane bul dugg sax si gàm boobu waaw non gàm boobu nga si dugg rek da ngay daanu ndax tey Moustapha Guèye Mbaye Guèye boo déggee Tigre Fass R4 bee teppeeku ñu ñëw ko ñëwaat taxaw mu reyante ba njëkkati loxom waaw jaar ci kaw gaar tey Eumeu Sène defoon na Gris Bordeaux Gris dóor ko ay coup ñu dem defaat ko ba mu ñëw Eumeu Sène ñu ngi yëkkatee public ñëw daan ko ñëpp combat boobu nit dootu ko fàtte ilaa yow mi dir loolu mooy won ni kii mbër la tey Modou R4 dóor na ko fii sax mais gàjj na ko wala dóor na ko lépp mais teewul Modou mi ngi resté combat xaj ko ba mu génn avec ñu yëkkati loxo Modou loolu sant yàlla la loolu sant yàlla dañ naan Modou dem na ci palmarès Mbaye Guèye Modou dem na ci palmarès Eumeu Sène loolu rafet la mbër yu bëri tey balaa ñoo gën a bëri tey ñu gaañ gis nga bo dañ naan ñi gàccee dóor gàccee daan fañu mais Modou lépp la boole yëkkati ko dem yoonam xam nga loolu sant yàlla la waaw saako yi wala boog biir saako yi bañ naan 4 appuis am na dóor épaule am na Modou dafa dóor épaule Siteu dafa def 4 appuis wala waaw dëgg te boo dee xool tey combat bi dañ am ñu taxaw gis naa ci photo boo xam ñu ne Siteu dafa def 4 appuis gis naa ci beneen boo xoolee ci journal beneen photo ñu ne Siteu deful fii 4 appuis boo xoolee Modou Lo ñu ne mbagg bi laal na suuf te mbagg bi du dóorul épaule mbagg bi fii maanaam suuf si moo jógaale mais fii laalul fii maanaam suuf si ba bu jaune bi wàccee dafa tëlaale suuf dafa jóg ci kaw waaw tey nit man loolu tey nit mënul gis foofu nit ñu wax ñëpp dañoo ragal dañoo ñime borom bi moo tax ñuy wax mais tey kenn suuf si moo jóg tafu foofu ci kii tey seen bu seen arbitre dem ba xool ñu wootewaat vaar ñu xool arbitre yooyu amul kenn ku ci mépp amul kenn ku ci cataracte amul kenn ku ci golokom non dëgg dañuy wax non dëgg la na yom de xam nga dëgg yàlla moo ko moom am de yow mënoo arbitre ele met di teene tem boo dee xool Real ak Barça tey joué nañ joué boo xamante ni Lewandowski ñu dafa hors-jeu VAR bi génn ko te ñu bëri nee nañ hors-jeu wul mais ba VAR bi xoolee tey ba ñu hors-jeu la ba ñu dem est-ce que nit mën a naat kaa génn VAR bu xësee baat te jeex na ndax VAR boobu lañ fa teg boo bindee recours yooyu yëpp da ngay solal nit ñi solal sa xaalis même 5 minutes yooyu jëndoon ko dara moo gën jox ko gone yi am de nañu waxante dëgg tey boo demee ba xool VAR tey VAR bu la xësee ba génne dootul dañee tamit illaa yow mi din waaw mi ngi noonu lamb jeex na fi ñu dem VAR xool ñu ne suite amul ñu xëy kooku dugal recours ñu jox ko ndam waaw moom ak ay adversaire wala boog moom ak ay staffam dugal nañ li nga xam mooy recours au niveau du CNG waaw dëgg la xam nga recours yooyu bu ñu ko dégg xëy na yaa mais nañ bàyyi ba recours bi génn nga xool surtout tey victoire Modou Lo bi ci dara mënu koo génn man maa la ci wax loolu yëpp nit ñee koy ko foofu tey bu ñu doon jox victoire jël tey bu ñu doon joxee ndam Modou Lo la ñuy jox ndam bi foofu noonu ndax yow ba nga génnee enceinte bi da nga amatul looy kaas surtout waaw mi ngi noonu nañu waxante dëgg mënoo ne ci banc de touche bi bëgg a lijjanti ñu ne ci biir terrain bi am de mi ngi noonu tey Modou bu ko neexoon tax tey foofu mu def tey foofu tey si mu xëcc bu ko neexoon day jël baa toog foofu noonu am de teg attaayam ndax yow génn nga foofu yow enceinte yow génn nga foofu yow bokkatoo ci kii bi
am de poko kii waay na poko laa bëri ba ñu bëre comme moo Liss Ndiago yu da koo dóor si mais bu ñu arbitre daf leen a woowaat non gis nga ni ñu waxante dëgg la arbitre yi mënoo leen a jàngal bëri wala mënoo waa CNG ay ba ñu dañoo reyante ba ñu jox leen CNG seen matuwaay seen dignité seen comportement arbitre yi ñu tànn leen soytu ba nga xam ne ñi ay arbitre lañu yàgg dimbali nit ñi lépp tey bu ñu demee ba def loolu ñoom xam ne xool nañu côté yëpp xool nañ ko ci ñaari côté yëpp xool nañ ko am de mais bu ñu waxee bu ñu kii nit ñi wala dara wala yooyu loolu rafetul quoi dëgg non ay maximum père wax ma ñoom dañu bëgg boo waxee ñoom rek ñoo war a tey gis nga seen mi ngi attaqué Moustapha Gueye waxul li wala wax na am ñoom ku ne da ngay wax lu la arrangé dañu bëgg a def làmb léegi politique boo nee Macky Sall ñu ni kii wax Macky Sall boo nee Sonko ñii di Joma gis nga mi ngi noonu dañu bëgg a jël làmb def ko ay politique làmb sport la mbëri ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi am de tey Modou tey boo gisee ak Siteu tey am na lu ñu bokk loo xam ñun ñu bëri duñ ci bëgg a wax wax bu ñagas dañ ci wax boo xam day ànd ak teggin waaw mi ngi noonu ndax ñu segam ñoom ñaar ñoo séq teggin kon ñun duñu leen waxal wax boo xam day dépassé ñun mais bu dee dëgg nag ragaluñ ci kenn yàlla moo ko moom sëriñ moomu ko xut bu samaan moom kenn moomul dëgg benn sëriñ bu mag moomul dëgg waaw yàlla mi sànni asamaan mu teg poo ci biddiw ci asamaan jant mu sa jël koon ci biddiw mu sa burle kooku moomam dëgg dañ ko koy jox dugg ci maquette bi mën nañ fa am 80 ans xonet joxal yàlla dëgg rek teew da ngay jox yàlla dëgg nekk milliard bi déedéet mën nga jox yàlla dëgg toog 80 ans xonet ba génnee noonu àddina mën nga ko jox dëgg mi ngi dëgg gi borom bi moo ko moom dañ ko koy jébbal man loolu laa dinañ ko koy jégal mais waxuma ay wax yoo xam ne kii mooy jëmee wax yooyu amul solo da man sax ju dëgg laay àtte waaw moo daan nañ ko indi roi bi Pimpi nee na no roi bi ñëw sinon non Pimpi xam nga lu mu war a dem bëri ji ndax xale la waaw ay taxaw di fas kana wala dara Pimpi nu ma koy ñaan xale la ay morom rek ñoo ne ci lamb di bëri non dëgg mais Pimpi dafa mag liiru jaan Pimpi mu liiru jaan sax non dëgg la xam nga suñu wax am waaw mi ngi lii room ak Pimpi dafa war a dem bëri mais ay taxaw def di am de man loolaa ko mu dem bëri ji am de comme bu xamee ñam làmb nan la mel waaw sax am lu mu sax mais munoo taxaw foofu rek teg sa attaay lépp di naan diw ak diw loolu dafa yomb quoi loolu dafa yomb quoi xam nga tey ñun Modou nekkin bu mu nekk tey Siteu comportement boobu tey ñu Modou wax lu rafet tey kenn Siteu bu waxee ñaari baat du ma la mës a départ xam nga loolu tey comportement bu rafet lu quoi moo tax duñ ci mën a wax boo xamante ni c'est suñu wax heure boo ko day ànd ak teggin am na yar ak taalibe ci barki Cheikh Abdoulaye lépp dañ koy def ci yar ak teggin am di waxte lii wala duñu ci dépassé kenn duñu ci ab kenn mais analyse moom dañ koy nekk ci làmb nit mënuma fi jiitu bëri 2001 laa commencé ba 2002 2004 ba suñ jotee nit ñëw mujjee ci làmb ñëw di ma wax nit ñi ponkali roi des arènes di amee wax noonu la amee droit di wax ci làmb lii ak lii mi ngi noonu dimanche passé tarkindaay ñoo ñëw wala tàcc ñoo ñëw waaw dëgg la tey boo dee xool ñëpp a jaxase tarkindaay ñëw na tàccaar yi ñëw na tey boo dee xool mi ngi noonu dafa neex ñëpp waaw dafa jaxasoo tey dafa jaxasoo wa billaay ñee di duy fii ñuy duy fii ba barke Rasul boo dugg sax doo xam ban tir bi billaay ci lu tarkindaay root rek tàccaari root ko stade bi fees dell barke Rasul lay touche Modou Lo spécial ñëpp taxaw di ko seetaan barke Rasul lay si tey moom touche bu neex am de dina ko ñoom ñaar bëri ñoom ñëpp am nañu argument ci làmb mais Siteu lu mu xaw a def waroon a xam ne moom moo soxla waaw Siteu dafa waroon a xam ne moom moo soxla ci làmb ji waaw mu taxaw jéem a mi ngi noonu yow njool nga 2 mètres nangam la solo coquette yow yaa waroon taxaw diriger Modou barke du man ni Modou du ma ko demal annier mais waaw mi ngi noonu taxaw 2 mètres nangam te Siteu solu coquette war taxaw dëggal boppam am de duma daw duma annier am de dinaa bombardé nit sax mën nga xeex bañ daal la sax ñëpp name la vraiment dina tàcc stade vraiment ki ni ngi noonu am de mais sorte de libération yooyu dafa bëri da ay mbër yu ndaw sax kenn génnatu saaku yi nañu wax na dëgg bi ngi noonu kon loolu bu doon loolu la tey ñëpp tey am de après bu ñu waxee Lac de Guiers 2 ñu naan kon Lac de Guiers am de Lac de Guiers 2 lu bon sax day taxaw xeex ay combat yu bëri xeex na fekk Modou xeex bu met an yelu dawul nañu waxante dëgg nañ xam nga làmb dafa am yoo xamante ni dañ koy parparloo man du ma ci parparloo kenn tey am de tey Siteu mbër la dafa def ba egg carrière Modou jël ko am de Modou bu ko neexoon du ko jël danaan wutal leen ma keneen am de mais boo gisee nañ ko jël lépp bëgg a jàppale wala am loolu fa rafet quoi may ko pour ñu xam ne xale yi laay may sens mais tey du xale yi may sens yow tey ñëw amoo sens bàyyil mu may kenn mais jëlul force ay recours foofu tey mais bu ñu fa jox kenn victoire yooyu kenn soxlawu ko waaw mooy combat Bilici rek Aliou Mané am ba Bilici daal ñooy Aliou Mané da jël victoire bi drapeau bi jox Aliou Mané ba mu ñëwee Bilici sax daa mujj gedd loolu soxlawuñu loolu non dëgg dañ ko pardouk yooyu boobu bu xasee ba caf nga dem na jeex na waaw si da tey bu ma gàttee na joxaat ñu suggat combat bi mu tëggaat tëgg ko fees dëgg la ñu toggaat ko fees